Ahmad ndax xam nga ni boo deewee sa alal doo ko yóbbaale sa bàmmeel de si xam naa ko kay mais nan laay def ba sama alal di ma fekk sama bàmmeel da ngay def sadaxa jaariya maanaam sarax bu dul dagg xanaa xamoo benn boo xamante ne nii mën naa fa dugal sama alal sëñ Xaadim Njaay Rachid taxawal na institut bu mag boo xamante ne nii jullit ñi ñoo ko moom maanaam waqfu la ngir doomu jullit ñi mokkal alquran bëgg a yeggale seen jàngum diine institut bi nag li koy taxawal mooy 200 millions bu ñu amee 10 000 personnes kenn ku nekk joxe 20 000 francs institut bi dafay mat loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sa dërëm wala sa ñaar dërëm mën nga koo dugal moo xam Wave wala Orange Money nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Xaadim Njaay. waaw moom kooku am gis ngeen ci yoonu nu nga tudde yoonu Amérique wii nii. nu ngay waxee nga ne. waaw kon sukkandiku naa ci li ngeen wax gis ngeen yoon yooyu am nañ fi alal jàmbur ne mottu dem wallahi laa wax te lu wóora di loolu yow boo dee ci àll bi nag alal jooju kan mooy xam ne jël nga ko man am na ko ne ma fii am na jamono yooyu noonu ñu bëri dañoo bàyyi leble joxe bagage dañ ko bàyyi lu tax gars yi dañ koy jël ba noppi jaar fi dem si kan gis nga nit ñi damaa yaakaar dañoo wéradi suñu alal jàmbur loo moomut nga mën koo lekk muy rees olof nee na lu lewut du law ku ca regg ragg lu lewut du lan du law te ku ca regg looy def ragg lu mu yàgg ci raggay mujj loo xam ne lewut moom du law te ku ca regg danga ragg alali jàmbur ba fa la tudd ba fa bu leen lekk seen alali ci seen diggante ci ak neen ba noppi nag wa tudlu biha ilal xukkaam bi maanaam waa ji ne da la yóbbu ci yoon te lekk sa alal la def yóbbu la ci yoon ba noppi mën a lay ba tax yoon jox ko dëgg gi loolu bu leen ko def ngir fa muy mujj kat mooy li taakulu da ngeen di mujj di lekk lan fariqan ab pàcc fii ab kuréel de ab pàcc lay tekk mooy ngeen lekk ab pàcc min amwaali naas te wa antum yéen taalamuuna xam ngeen xel na lii ngeen di lekk benn giñ gu metti wane ne maa ko moom wala wut ay lan awkaa ñu lay ci caaxaan yenn waaye nee na am na kum doon topp alal ñëw ba agsi waa ji ne ko man maa lay topp tuumaal ko tuuma ju rëy rëy te moom moo ko doon topp da ko mujj yóbbu ci yoon gis nga li ñuy tudde yoon nii xam nga yoon la xamul mu doon noonu ñu bëree ñu ngi tëdd ci alali jàmbur yi laa la wax nii ñenn ñi ñeme nañ caa tabax waaye daw tabax kër nag waaw foofu dañ fa lañ mën a yem moom kër gu la tiim te lépp araam wala nga xotti ci sol lekk alali nit sëriñ bi lu garaaw a ngi noonu kooka moom du ko mas a fàtte ci àddina man naa am sax guddi gi mi ngi ñaan yàlla lu ci waay yor te moomoo ko fexeel mu dellu ci borom attunoo ko de yàlla xam ne attunoo ko boo duggee si biir bàmmeel ci nga xam ne attunoo ko yonent sallallahu alayhi wasallam fan yii damaa def benn xutba ci wàllu bor am ku ma yónnee benn audio fekk da ko am ku ma ko yónnee kooka naan ko nekkate bor nii la mel mu wóor ma ne kii mos a dégg lu jëm ci hadis boobu mosu koo dégg yonent yàlla Muhammad ci njëlbéenu islam daawut jullee ko ami bor teg nañu am néew mu dem ba di ko waa jullee laaj na ñaata bor la yor ñu ne ko ñaari dinaar mu ne baax na sallu ala saahibikum da dem Abu Qatada téye ko daa ne ko mën naa koo fay mu ne ko mën nga koo fay mu ne ko waaw mu daal koy jullee fan yooyu nag mu tongal ko ci fay nga ko ba mu ne ko fay naa ko mu ne ko al aana barudat jildu léegi nag ay yaxam mi ngi soog a sedd ñaata doomu aadama ñoo faatuwaale bori jàmbur te léeg-léeg sax binduñu ko fenn seeni doom mënuñu koo xam ba di ko fay seeni soxna te sax léeg-léeg doom yi bu ñu ko xamee sax dañ lànk la ñuy def lànk la ñuy def moo tax ku ci li bay ko li billaahi ku ci lijjantiwul suba bala ngaa faatu nii problème bu rëy nga nar a am ci biir bàmmeel loo yoreel doomu aadama fexeel mu set la wicc
yàlla moom li nga xamee ne maanaam moom la lay topp boo ko jégaloo mu baal la ko mais doomu aadama dafa ñàkk. kon lii day tekki itam ne buñ la atteelee ba ne yaa moom dëgg itam te nekkoo ci dëgg googee ñu la wax ne yaa ko moom ay caaxaan rek la. sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne yéen day léeg-léeg ñaar ñëw kenn ki gën a mën a wax moroom ja ba ma atteel ko waaye ku ma atteel tam wóor na ci sa digganteeg yàlla maanaam li ma la atteel xam nga sa digg yàlla ci ne moomoo ko bay ba nga wàcc ko ndax yonent yàlla Muhammad moom xam nga ci zahir lay atte. albaynatu alal mudda'i Cheikh Diop moo ñëw tuumaal ma moom moo war a indi lan ay seede man bu fekkee Cheikh amut ay seede lan la islam wax naa lan giñ wala yaminu ala man ankara waaye léegi su may giñ man kii daa amut ay seede kii amut ay seede tax lislaam ne ma giñal ma giñ ci yàlla te fekk ba may giñ man xam naa ne li may li giñ du dëgg ñu daan may féetale dëgg ma dem ak moom. loolu araam na ci alal araam na ci ay furuj ne alal mi kii saa soxna la nga ne alal mi sama soxna la bañ àtteel la ko ngir indi ay seede xam ñëpp ay tappalekat lañ ñu ne fekkee nañ ko bañ ko amee ci jàkka yi in yàlla boobu tax am ko ñu ne ma maane woon imam ba jamono àgg na foofu kat ngeen bàyyi ko xel jamono jii de man lu ma fi dégg du ma bett man te génnuma ci sa bopp itam ma ngeen waxuma kenn dama génnuma ci sa bopp jamono dañoo toll jamono joo xam ne fii bu gis mukk ku mucc ngay laaj lu tax mu mucc wala ku alku lu tax mu alku ku mucc ngay laaj fan nga jaar bu mucc suñu jamono ji noo def ba mucc foo jaar bu mucc waaye ku alku moom kenn du ko laaj lu tax mu alku day déedéet laa ta'jaban min haalikin kayfa hawa bal fa'jaban min saalimin kayfa najaa loolu la borom Ibnu Durayd di wax. yéen yaakaar yéen kese yéen a mokkal bay doo mokkal naa ko bu yàgg ba may jàng laa ko mokkaloon jàng na waxtu jot naag jàmm. la'allakum tuflixuuna foofu la ñuy taxaw insha allah. yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnaas qul hiya mawaqitu linnaasi wal hajj laay ji moom itam am na sabab boo xam ne moo tax mu wàcc saxaaba yi dañ doon laaj ban xikma moo nekk ci yàlla weeram wii buy soog a génn day doon lu tuuti nit ñi di ko séentu muy rëy ndànk-ndànk di rëy ndànk-ndànk ba mat sëkk maanaam ban sew-sew moo nekk ci loolu la saxaaba yi bëggoon a xam waaye gannaaw loolu buñ ko xamoon ba yeggal itam amul benn atte buñ cay tabax ñu daal leen di tontu lu bukk teg lañ doon laaj loolu la ñuy wooye uslubul hakim koo xam ne day ko xereñ daa bokk ci famille jaar mooy soo ko doon laaj loo xam ne bu la ca tontoo doo ci jariñu mu daal lay tontu loo xam ne mën nga caa jariñu dafa am ko doon laaj maa salakakum fi saqara sonal ci benn boroom xam-xam naan ko lan moo tax fii gii man dama jàngoon ñu ne bu duggee ci ablisum da koy jar anil yamini wa anil shimali loolu la miin waaye lu tax fii dugg ci baatub saqara te kenn xut fii saqari kooku ne ko li ngay laaj day jàpp naa ne am na lu ko ëpp solo mooy ñii nga xam ne dañoo dugg sawara ñu leen di laaj lan moo leen fa dugal lool nga waroon a laaj ndax moo la ëppal njariñ soo xamee ne
baat bi li tax nanguwut ñu koy kasra mooy day maalaayan sarif loolu loo ci jële ginnaaw bi bokk la ñu tontu la loo xam ne dana la tiitloo ba ëllëg doo bàyyi julli. ñoom ñii itam liñ doon laaj dafa am loo xam ne moo leen ëppal njariñ ndax nit ki dañ koy dimbale doo ko fekk si rek ci ni am xelam toll soo ko sutee ci am xel am na lu muy laaj doo ko tontu ca loola danga koy tontu ci lu gën a lu ko ëppal njariñ yasalunaka danañu la laaj anil ahilla al ahilla jam'u la ci hilaal num tegoo seex fi'al libaas ñu ne albisa ridaun ñu ne ardiya imaamun ñu ne mu doonoon mima ñu jël miim googu kasraam googu jox ko hamza ga ko jiitoon te sukkoon ñaari miim daje ñu idgham leen ñu ne aimma hilaalun ñu ne ahilla danañu la laaj anil ahilla mooy terute yi aw terute weer bi soo ko génn dañ koy wooye aw terute taafeer ñu daal dégg taafeer baatub hilaal ci làkku arab mooy yuuxu li ci gën a bari bu ñu séentu weer mbooloo la ñuy doon bu amee ku ko ca njëkk gis rek faawu mu lan yuuxu ma nga go gisu leen baatub istihlaal gi firi tàkku ci olof mooy ku juddu daal di yuuxu ñu ne kooku istahalla mooy tàkku na mooy kàddoom jib na suñu la laajee anil ahilla qul waxal neel hiya moom mawaaqiitu linnaas suñu borom yàlla daa binde noonu hilaal buy soogo génn di wane ne dugg nañ ci weer wi maanaam day wutal nit ñi ay gàpp nga ne moom day nee na fan bi njëkk ci weeru Ramadan ci la may jox saa bor bi loolu la wax loolu la wax ñu ne kon de kon bay ba nga dem nelaw kooku de bu la waxee ne benn fan bu njëkk ci weeru koor dana la fay bay ba soxel dal kon su fekkoon ne sunu borom yàlla dañuy dugg ci weer wi te duñ am menn màndarga muy wane ne dugg nañ ci am na yoo xam ne ay jaamu yàlla la ñu war koo xam kañ lay tàmbali te duñ ko xam aj ay weer la yu xam alxajju ashhurum maalumaat waaye yan weer la ak kañ lay dugg ci xilaal bii la ñuy sukkandiku ngir xam ne weeru shawaal dugg na shawaal lay tàmbali shawaal dul qa'da ak fukki fan ci dul xijja ñu ne tey la benn pan tey la benn fanu koor su ko defee ñu ne ñuy wàññi ba keroog ñuy am fanweer mbaa ñuy am fanweer bu manqué benn ci wàllu jëflante am na koo xam ne bi mu la lebelee dalaa wax ne la ñaari fan ci weer wi nga may fay nit ñi di ci dox mu nekk ay mawaqit linnaas mu yombal lool seenu jëflante kii
nee na man su ma la liggéeyalee yaa ngi may fay fukki fan ak juróom ci weer wi le 15 nga may fay keena le 18 nga may fay keena 20 nga may fay lépp ñu ngi koy xamee ci hilaal bii nga xam ne moo dugg bañ xam ne tey la benn fan bi. jigéen ji su dee day jàpp idda te di ko jaare ci ay weer ba tey dana ci sukkandiku ngir xam ndax iddaam jeex na wala iddaam jeexul. fa talliquhunna li iddatihinna la juróom wa ahsul idda nga xam ne nga xam ne jigéen ji kat tey jii la jàpp idda tey kon dana xam kañ lay jeexal bu fekkee ne ñetti weer lay ci la iddaam di jeex. mawaqit jamu lan la miqaat cosaanul baat bi lu mu doonoon miwqaat ñu ne loolu wàllu sarfu la ñu ne waaw day bu nekkee ci diggante ñaari noonam dañ koy dagg ñaari noonam lañ ndax waaw moom ki nga xam ne dum noonam mooy maska ak lam damm ndax damm rek moo mën a xëcc waaw waaye fata ak kasra diggante ñaari noonam bu fa nekkee dañ ko war a dagg moo tax yawrisu duñ ko wax dañ naan yarisu lañ wax yawrisu dañ naan yarisu loolu mooy diggante fata ak kasra fii tam mi ngi doon miwqaat ñu soppi waaw gi yaa muy miqaat mi ngi mel ne siyaam lu mu doonoon siwaam la woon siwaam ndax ci sawma lu jógee saama yasuumu siwaam waaye waaw gi dañ ko soppi def ko lan yaa ndax kasra ko jiitu ñu ne siyaam. kon dañ ciy xame ay jaamu yàlla lu mel ne koor kañ la dugg lu mel ne aj kañ la dugg di ci xame itam idda jigéen ji kañ la koy jeexal lépp ay mawaqit la linnaas gis nga linnaas ji baat la bu yéeme ci alxuraan ndax yàlla du jëmmi ñi gëm yàlla dong moo tax mu def hilaal bi nit ñi ci boppam la nit ñi moo xam kooka daa gëm yàlla moo xam képp gëmul yàlla ñi gëm yàlla ak ñi gëmul yàlla ñëpp ci weer wi ci dat bi la ñuy ci hilaal bi la ñuy date xanaa koo xam ne xëy na ci asharul ashamsi ci ngay dem ci ngay date te li cosaan ci ab jullit moom mooy hilaal mooy asharul qamari yi dafa am ñu dépendre ci jant bi am ñu dépendre ci weer wi jullit ñi moom ci weer wi la ñuy sukkandiku ma doo gis mukk ci weer yi nga xam ne moom lañ sukkandiku wu ci doon fanweer doo ko ci gis doo ci gis wu ci nekk itam ñaar fukk ak juróom-ñett doo ko ci gis 28 mbaa 30 amut moom kay 29 mbaa 30 fanweer ak benn laa bëgg wax de maa ngi juum fële 31 doo ko ci gis doo gis 28 itam moom 29 lay am mbaa mu nekk 30 waaye tey gis nga lil asaf ashadid daanaka nga gis sax jullit booy laaj na ko ci wan weer lañ nekk mu la koy wax ni wala ñaata fan lañ nekk ci mu la koy wax daanaka ci mu xamul ma nekk waaye su ma la laajoon léegi rek wan weer lañ nekk da nga ne ma lan décembre nga may wax ma ne la ñaata fan nga ne ma lan doo ci naatable waaye wan weer nga nekk ci weere al hijri ñaata fan foofu nga am problème ay sukkandiku jul kon ay mawaqit la linnaas ñu gën a duutaat baaraam alxajj wal xajj
rawatina nag ci weeri aji kon sunu borom leeral na fii leer mu leer nañ ci ne li tax alxilaal mu di ko doxalee noonu mooy ñuy xam bis yi ñaata fan la ci biir weer wi ba tax ñu mën ci xam sunuy jaamu yàlla buñ ne fukki fan yu njëkk ci weeru dul xijja jaamu ca yàlla dafa rëy bu dul ko nag xilaal yi doo mën a xam ba xam yaa ngi ca ñaareel wala ñetteel borom bi teg ci loo xam ne moom tam day aaja bu baax nga xam lan moo tax mu wàcc ñi ñuy wooye ay quraan yoon ñoom amuñu sababu nuzuul amuñu ko amuñu sababu nuzuul ndax buñ ko amee rek dugg ci sunna buñ ko amee rek dana dugg ci sunna moo tax duñ ko am ñoom waaw laay ji nanga ma ko tax a wàcc déedéet loolu dana leen jural léeg-léeg ñu indi lu xoromu mel ne li Cheikh Mbacke waxoon ne yàlla da leen a tere béral tere leen yalu yéen ngeen di ko def ñu ne fu ngeen ko teg foo ko teg mu ne yàlla ne na wala tajhar bi salaatika wala tuxaafit biha yéen da ngeen di béral yéen di julli yi yéen yi ngeen di ko yalu te neen loolu yàlla danañ ko tere nga xam ne kon kenn warta béral ku béral da ngaa juum ku yaru da ngaa juum Cheikh Diop mii julli gi mu doon julli léegi daa juum ndax da ko béral lan moo jur loolu mooy lan moo taxoon laay jooju wàcc bi ñuy nekk màkka yii fari màkka yi su njàngi alxuraan ca kaw dañuy ŋàññi alxuraan ŋàññaale ki ko wàcc te buñ ko waxee fi ci suuf ñi topp ci ginnaaw duñ ko dégg su borom yàlla subhaanahu wa taala daal leen di ne bu leen ko wax ca kaw bu leen ko wax ci suuf waaye wut leen ci diggante boobu wa btaghi bayna dhalika sabila sababu nusul boo ko xamut dana la jural laay joxan da ngay li nga tëggatémbe ngay def walladina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwaja wasiyatun li azwajihim mataan ila alhawli ghayra ikhrajin léegi laay ji alxuraan la wala du alxuraan léegi boo ko jëfee jigéen ñi nga ne ku ci sa borom kër faatu da ngaa war a xaar atum lëmb doo génn ghayra ikhrajin atum lëmb doo génn ndax loolu noonu ngeen di jàppee noonu la jigéen ñi di def déedéet léegi faaw ñu am li ñuy wax maa ngi koy dugal naasix ak mansuux ñoom tam amuñu loolu amuñu naasix ak mansuux amuñu jël laay naan ji moo nasaxal jële amuñu ko moo tax dañuy am problème ci laay yi nga xam ne faaw nga am boo ci jël jëfee ko bàyyi ba ja des te lépp alxuraan la bu njëkk bu ndin njaaloo yàlla ne na ngeen ko téye këram fa amsikuhunna fil buyuti ba keroog muy dee hatta yatawaffahunna al mawt aw yaj'ala Allahu lahunna sabila bilaay ji wàcce yent yàlla moo ne yàlla defal na leen sabil léegi muy az-zaniyatu wa zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda ñàkk a dellu ci sunna dana jur baat boo xam ne doo ko mën a firi Cheikh Mbacke boo ko laajoon ne ko innama nasiu ziyadatun fil kufri lu muy teg ñàkk xam sax bu nuzul dana tax du ko mën a teg loolu mënu ko teg mbaa bu ko tekkee du fi wax lu mën a yanum ngooñ lu ajum ngooñ doo ko fi wax ndax nasiu li muy tekk ci làkku arab mooy yeexe loolu dong lay tekk ci làkku arab mu ne ak yeexe ak dolleeku la ci kéefër loolu mooy la kon loo yeexe lu nekk rek yaa ngi dugg ci kéefër di yaa ngi koy dolleeku sax far benn yoon kon faaw ñu xam lan moo waraloon laay ji wàcc te loolu du ca mën a dellu ndax daa bëgg du génn alxuraan moo tax
beneen bi mooy riba du ko mën a tekki ci àddina ndax riba li muy tekki ci làkku arab mooy dolli lu dollee ko rek bu dee jàllu suuf bi riba la gisoo rab wa aw tund ci baat boobu la bàyyi ko wa ahallallahu al-bay'a wa harrama riba luy riba maanaam yàlla araamal la dolli kafe gi sax boo ko naanee ma bëgg laa dolli yàlla araamal na riba saway yaa ngi léegi suuroo ma lay dolli nga yàlla wa harrama riba loolu dong la riba yi tekk ci la ko arab yonent yàlla man moo ñëw fiiri lan mooy riba ñu xam riba yi ci dugg ak yi ci duggut boo demee ci xadis da nga ci fekk marxala moo ci toppaat boo xam ne mën nañu wax ne sax moo ëpp solo maraxil yi ko jiitu woon yëpp te mooy fi nga xam ne fi la ñuy kuule ak fi nga xamee ne fi la ñuy raaxe ak fi nga xam ne fi la ñuy maanaa fexe ba lépp loo xam ne aajo woon ko ci biir barab bi ci matériel ñu fexe mu mat sëkk kon ni ngeen ko gisee jàkkaarloo ak moom ci image yi yaakaar naa koo ci xam ne sa alal da nga ko doon yëkkati muy jëm ci barab bi da nga am kontaante lool ndax jullit moom la gën a neex mooy mu gis ne lam yëkkati woon jox ko yàlla day jëmmal nañ ko. yoo xam ne ay asnaaf la yoo xam ne ay ribawiyaat la tudd pepp dugub yooyu noonu yonent yàlla Muhammad day wax ne ida ixtalafatil ajnaasu fa bii'u kayfa shi'tum ida kaana yadan bi yadin wenn xeet sañuñ caa ëpplante sañoo maa jox ñaari kilo ci ceeb ma la jox benn kilo ci ceeb sañut ndax yo ay ribawiyaat la waaye bu fekkee dañoo maa ngi jum de sañoo maa jox ñaari kilo ci ceeb ma la jox benn kilo ci ceeb laa bëgg wax waaye bu fekkee bokkuñu ay ajnaas mën nañoo ëpplante waaye na fekk muy loxoog loxo fa ida ixtalafatil ajnaas fa bi'u kayfa shi'tum ida kaana yadan bi yadin loolu moo tax ci la wala maa nat li ñuy wax xaalis bi nga yoroon démb nu mu tuddati xaalis bi nga doon wecc ko xam nga ngaa dem ñu wecc la ko lu tax dafa nekk ab jins beneen xaalis bi nekk ab jins ñaari jins yu bokkul la moo tax mën nañ cee ëpplante li mënta nekk mooy maanaam ma jox ko 50 euros yi mu naan bàyyil bu suba loolu moom la saf du nangu ndax du subaa du nekk yadan bi yadin waaye nag moom ci boppam mën na maa jox loo xam ne si du tolloo lu tax ndax ajnaas yi dañoo bokkul moo tax kon li ma jóo foofu rek mooy laay jii may waaj a wax dafa am sabab arab yi dañoo baaxoon ku ci xas armal ci aj dootoo duggaat sa kër jaar ca buntu ba lu tax ndax boo xasee armal ñoom ci seen aada mooy sa digganteeg asamaan si dara waratu faa jaar te buntu kër moom saa boo duggee rek dana am lu dox sa digganteeg asamaan nga xam ne loolu dañ daan jural ku ci xas armal am loo fàtte sa kër booy duggaat ci kër gi da ngay yéeg miir ba da ngay yéeg miir ba ndax boo jaaree ci buntu bi rek da ngaa gëm ne sa digganteeg asamaan dara wur fee jaar yàlla sama borom ñëw ne leen loolu du bir loolu ngeen bëgg a tuddee mbaax du ak mbaax walay sa biru déet ak mbaax ulamaul xiraat ñëpp juboo nañ ci di ko jàngee albirru wute wuñ ci ak mbaax nekkul ci bi an taatul buyuuta min zuhuriha maanaam ngeen di dugg ci kër yi di jaare ca kaw loolu ak mbaax newut foofu donte ñoom loolu lañ jàppe woon ak mbaax loolu nag aada yooyu ñun am nañ ko daanaka xeet woo dem danañ am ay aada yu mel noonu danañ am ay aada yu mel noonu amu leen fa aada ji wax guddi bu ñu la wooyee kenn woo turu nit amu leen aada jooju lu ñuy wax kon bu ñu lay woo guddi lañ lay wax guddi jàng
guddi jóob soo ko déggee rek waaja la ñuy bañ a jaar ci aw turam ndax jàpp nañ ne buñ jaaree ci aw turam rek problème am. ay xeeti aada dafa bëri ay aada yu bëree bëri yoo xam ne si yooyu nag day am doole ba nga xam ne bu lislaam ñëwee ba ko fee jëlee ab guerre lay doon. socc guddi loolu xel nangu na ko sax moom ndax booba lampe amut lampe amut loolu wóorul bu ñu ko delloo ci lu ñàkk wóor sax moom amul problème. mas nañ ma ko wax ne ma socc guddi baaxut ma dem di ko laaj sama waajur fekk muy socc ci guddi gi waaw léegi lu ma ci laaj rek ngeen di wax suñu wër ferang laayu amoon na nag loo xam ne fi aada la waaye buntu bi yar la woon ferang laayu ko am bàyyi du ko def ndax ferang laayu day toogeenu muskallaf toogin woowu ci sa kanam bàyyi dafa àndut teggin moo tax ñu wax na ferang laayu ko am bàyyi du ko def loolu lañ si jublu woon am na ci aada yoo xam ne da nga xam lan lañ jublu woon waaye dafa am aada yoo xam ne dafay dëgër ba nga xam ne ngir nga déjjati ko loolu sëriñ bi meneen mbir lay doon. ab liir buñ ko waree jël dem joxe ko koy tudd dafa am ñu ko war a jël bis boo ko jëlee yow ñëpp dañ naan la lu ko dal yow waaw loolu suñu aada la bokk kon aada arab bi dañoo bëri woon ay aada lii ci seen aada la bokkoon yàlla ne nag al birru niwut foofu walaysa al birru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha nga ne ko kon luy birru mu ne walakinnal birra man ittaqa est-ce que yàlla fonk na taqwa yàlla xam na ko yàlla nañ ko yàlla may maanaam man gisuma ci alxuraan lu yàlla gën a rëyal taqwa gisu àjjana xamuñu ko tuddee wala neema daarul muttaqin la ko tuddee daarul muttaqin buñ la laajee àjjana neel mooy daarul muttaqin rek fa la mu taxoon dëgg fa lañ dëkk waaw tax wax dëgg da ngay tiit nag ndax wax dëgg yàlla ndax ci nga bokk wala déet loolu ab laaj la ndax taqwa moom mooy jëfe ndigal yëpp bàyyi tere yi te loolu yombul waaw amoon foo xam dañ naan la fii milliardaires yi fii lañ fii mooy seen kër yow yoroo ñaar dërëm xam yàlla doo xalaat dem foofu wala moo tax yàlla di wax àjjana mooy daarul muttaqiin nit xalaat faa dugg te amut rek yàlla te fii ci àddina rek fépp fu ñu wax ne fii kat ñii ñoo fay dëkkee tudd ay ñu kii sax ñu kawee ne ñoo fay dee kenn xalaat faa dugg te fekk bokkoo ca ñooña kon at taqwa mooy ak mbaax yàlla ne inna akramakum inda allahi atqaakum ka gën a tedd fa yàlla wut fa nit ñi de mooy atqaakum ki ci ëpp ak ragal yàlla yaa ayyuha alladina amanu taqullaha xaqa tuqaati feneen mu woyofal ne fattaqullaha mastataatum waaye ajana moom ku jàpp ne da nga fa dugg te amoo ragal yàlla yaa ngi nax su bopp borom ne wa'tul buyuta min abwaabiha maanaam kër yi su ngeen fa dee dugg jaar leen ci bunt yi luy nday ngeen di yéeg tëb miir sax wax dëgg yàlla dafa sëgewu dara daal te itam dafa lu ñàkk bopp la daal ak kër nii ngay jaar ci miir ba yow loo bëgg est-ce que doobu sàcc sàcc yi de man laa gis ñuy def lu mel noonu sàcc moom du jaar ci buntu kër moom xalaatu ko sax waaye miir moom di yéeg ci kaw miir moo tax sax boo yéeg miir rek war naa am lu ko waral lu rëy lu ko waral dafa am yoo xam ne dafa yeblu nit daal da yeblu nit buntu da ngay jaar ci buntu ba ndax li tax ñu yett buntu lu mu doon lan moo tax ñu yett bunt ñu fay jaar buntu néeg noonu la demee buntu néegi da nga jaar ci buntu ba muy jaar ci fenêtre bi
buntu bi waatul buyuta min abwaabiha waaye lii itam mën nga cee dégg ne lenn lu nekk itam ci àddina soo ko bëggee am jaar ko fa nga xam ne fa nga ko war a jaar waatul buyuta min abwaabiha kii da doon ñaan soxna bàyyi ndaw si mi ngi nii dara jotu ko mu bàyyi ko fa naan day wax ak kan bàyyi ta xam di yéeg ko wàcc bàyyi tax bi naka da ngay bàyyi naa waxtaan a bàyyam loolu dafa day yàgg di sëñ bi bàyyi nii waatu buyuta min abwaabiha lu nekk dafa am bunt boo bëggee doo sonn doo xoosu da ngay jaar ci bunt ba fi mu toll nii jaar ci ab miir nii mën naa indi nit ki daanu jël boo xam ne sëñ bi wala mu xoosu yëpp boo jaaroon ci bunt ba du demee noonu waatul buyuta min abwaabiha yàlla sama borom teg ci ne wattaqullaha te ngeen ragal yàlla ñëwaat na de lu tax ma leen di sant ragal yàlla la'allakum tuflixuuna ndax ngeen mën a texe ndekete yàlla bëggum nu bëgg ñeewante gum nu ñeewante moo tax mu nuy sant nu ragal ko boo demee ca suuratu Zumar dane fattaquuni yaa ibaadi yaa ibaadi fattaquuni yéen sama jaam ñi ragal leen ma nga dem suuratu Talaq ma ne fattaquuni yaa ulil albaabi fattaquuni yaa ulil albaabi lu laa bëgg a jaaxal loolu da nga ko séenut dane fattaqullah yaa ulil albaab fattaquuni yaa ulil am na de am na baqara gi de kon maa ko yóbbu talaax waaye fattaqullah yaa ulil albaab mu nekk talaax wax nga dëgg lu tax sa bopp kii fattaqullah yaa ulil albaab moo am sóor talaax fattaquuni yaa ulil albaabi yéen ñi nga xam ne ay waroomi xel ngeen dëggantaan xel yi ñor ragal leen yàlla mooy jëfee la ndigal bàyyi tere moo tax boo fi gisee nit koo xam ne fii maanaam ak lu mën a am ci àddina bu ragalul yàlla sëñ bi du kenn bu mu la jaaxal kooku yeyewul sax ñu koy respecté ndax ku ragalul yàlla bàyyiwul xel yàlla kooku ci boppam daa tekkiwu dara doomu aadama ngir mu mën a doon ku màgg fa yàlla doon koo xam ne ku nit ñu waggar lay doon formam bàyyi ay tereem tey jëfe ay ndigalam te nangu ay dogalam ñett yooyu ngay boole fi'lul ma'muraati wa tarkul mahzuraati wa sabru alal maqduraati di jëfee ndigal yi di bàyyi tere yi tey muñ dogal yi ñaar yooyu koo xam ne daje na ci moom alhamdulillahi rabbil alamin ak mu jëm dana rafet lool maam Yuusuf nee na innahu man yattaqi wa yasbir juróom fa inna allaha la yudiu borom bi nee na wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al umur balaa ba tey in tasbiru wa tattaqu wa yatukum min fawrihim hadha yumdidukum rabbukum bi xamsati alaafin min al malaikati musawwimina wala musawwimin kon fii la ñuy taxaw ñaan yàlla mu boole ñu ci ñi ko ragal loolu nag yàlla da ciy dimbale nit yàlla na ci yàlla dimbale doomu aadama bu ko yàlla sama borom seetaanee yi muy santaane yëpp du ci man dara maanaam koo fi gis ñu ne daa ragal yàlla koo fi gis ñu ne daa bëgg yàlla koo fi gis ñu ne maanaam yàlla ko ñor xamal ne ku yàlla dimbale dong la dégg ngeen ko ku yàlla dimbale dong moo fi am yàlla xam ne ku yàlla dimbale dong am képp amut keneen yàlla daal bu xase dimbale ab jaam booba moom day mën a baax lool waaye tey bu ko yàlla dimbale du wa ay yaxdulkum bu leen seetaanee bu leen gécceelee boo xuma gàcceel de bu leen gécceelee mooy waroon leen a dimbale ba noppi seetaan leen mu lu ci topp ab laaja gi foofu mooy kan moo leen mën a dimbale mi baadi fa man dal ladi yansurukum mi baadi kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fonk taqwa moo tax da ko daan ñaan allahumma inni as'aluka at-tuqa wal afafa wal huda allahumma inni as'aluka al huda wat tuqa wal afafa wal ghina xolo ñaan yi sëriñ bi ñett yi de ko yàlla defal moom bay boo nga xam ne sa mbir baax na moom
allahumma inni as'aluka al-huda maa ngi lay ñaan ak njub wa tuqaa di la ñaan ak ragal yàlla wala afaaf mooy ma fegu alali jàmbur ma fegu ca soxna su jàmbur ma fegu ca lépp lu araam ma am ca afaaf lu ci rob wal ginaa ak am koom yàlla nañu yàlla boole yëpp wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin